moko dem suma bir fofu bi adi moone sun suma wa helini mi bi yo dinga ma bu dinga ma buka ñol fen bi ni dama si yagaat dama yagaane ga suma bobu bi pour ma gene ko pour wala ko pak si mo ma don rey ñol balal ma balal ma so man suma understand ni yo all this while ya ma finale da nga biir fek biir lo lo deful mo ko sa bopam ko def okay te sa mak suuf man munu ma understand sa lan mo tax nga wara use this strategy pour nga mun ma amat baat mari yo man limala wul ci aduna ci doyul okay ah lan mo tax nga war ma finale di mo xel da nga biir te biir lo why do you have to do that ñol fek time bubu nonu suma popo way legui xangaluma la ñaan legui ñool way legui nañ start fresh ñool nañ start fresh man fu makeup paré na legui dama paré pour ñu lo buga mu na ñow make dom paré na do make lan pour ñu make dom paré na legui paré na ñool so fu nga yow man mu na la constat yow pour nga even jëlal ma biir sax yow ak fen yi ma final yeb ya ñu de ka man with this life for how long you know don't you feel guilty sa suma xol naka nga ma dey xolé you know what lena sax la bëgg xam sax like okay ndax dafa am benen fen bo xamne dama ko wara xamaat right now jol ben fen amul ben amul ben bi rek ané kon fen bi té xati moko def suma bopam save it ñu suma la mënona def leneen lu do ha oui ay yi la ko dess ma ko man suma la mënona def sama la yi ma ma nonsense oui ay yi oui ñu ul bay no ma hadiya
Bro, ayo nga. Boy. Boy, Dean. Bro. Kaya si Leo fini. Ayo, bro, ayo hif. Jam nari ngos to mala fara cari ya. Wow. Boy nga jah Leo. Hey, why not bro? Nen happiness bro, mingi cool, nen bege. Ni cok. Tapi ingin lah. Mau bang, ni kau bang. Aku di motor mati lah boy. Aku malam, aku sangat fit motor mati. Pada awak boy, bila mi boy, pada soalan gue truck man, abdi komplain truck. Tadi side B, kini kita side beli yang itu fufu. Beli mana lah boy? Cak, soalnya mana? Mana malah aku fikir pun nama jalan lah. Foi mah. Masih jahal mau aku dom deh. Nenek aku masih aku dom mah deh. Mula ngaji bambane rek. Boleh asal dia boleh deh. Boleh coba boleh begini. Kau coba boleh. Abloh aja ni kulah yo coba. Sudah saya tamin juga kau. Abi pun jangan coba kiri deh boleh. Kau ni ada. Afni dia mudi. Dia mesti pun boleh after kau. Kau siapa nak lekir? Fana. Fakrau deh boleh. Kami kulah ni ada yang kau coba mum. Mui kau coba mum dia ya. Coba is good bro. Is good. Coba. It keep you healthy. Tapi minyak nak. Oh, tak ada yang awak tak. Yang kau fikir? Aku dewa. Kamu dewa dengan apa? Maria. Maria. Anak yang tadi mau dewa toklah. Saya terasa. Jangan sebab mana toklah. Aha, mana? Berapa tahun? Kamu berapa lama? Kamu tak deal. Yang mana mahu pergi pergi kafe? Aku dah pergi pergi kafe ni. You know, in fact, man, I love having you around. Yo, masih belum problem. Abro lu ya, mbak jam. Baru Maria mula faham problem. No. Maria mula faham problem dulu. Angs belum problem. You know, why problem? Dia masih jaharik moy. So, dia mula text matul punya kuat ni. Dia masih jaharik moy. Man hamna ya, yang am jawar, yang am dom. Wah, ini punya beli. Ulo trust lu, lu. Anak putem kira. Tapi dia wah ulo tamat. Dating sudah mesti saja barak satu. So malah tengah, like, atau dia tu dia lah. Dan dengan wajah tu, wajah kerja saja baru, you know, it's not like malah buat dah. Kau muka wajah ini begini. Like, awak bukan problem tu dia. Wajah macam mana hamil lagi? Lu bisa problem boy. Kau sedang mesti dua menjalan ni, you know. Bro, dia mana nyuvi? Kamu sedih kamu semua wajah dia. No. Musa, dah kamu sedih semua jawab orang semua dom. Okay. Musmarkas gaya deh, waduh sih mas Marka, tu sih mas. Muslimah invite masih ada gaya. Jadi motor itu jual sekian nak semua faraji. Ah, ya tuan, sih mas deh, sih awalnya deh din. Bro, sih mas, you know. Mas semua dombi half cast lah bro. Half cast. Kondal. Kon mana? Saja pada kon tua belum. Ayo tuan kata kon. Bro, mon tak mau dua, mon gambian lah tak. Dia dah phone, mana dia dah phone? Eh, Din, tengah rain itu. Ia orang yang Gambian ke? Saya cakap Gambian lah, pernah dua bilan, dua bilah kas. Bro, macam dua dekat ni, musim kau dekat, ini first time ada yang melulu tay. Musim kau dekat? Bro,
suma dom bi tous suma dom té nak mom dama té nak mom na nga ew rek ndof lo mo rek ma bo toflo tay tay ma bo toflo sa dom lo moy la ma dom suma dom suma man gambian la suma dama gambian la dom bi ni junior ka half caste suma dom ok lo bo fam lo bo espérance ma dégg bro ko so jabar dañ don sey happily married kër gi neex be ñuy kaf di ré di boré di fétalanté di tatchu mako dimbélé ci lu nekk mu bir later on comme amé dom mu indil ma domi half caste bro wow bro néw ci hol bro motax duma tok kër bi motax duma wax waxam ono sam nga depuis bes bu ma gisé lolu ci la jama jé ñun suñu kër bro deka ci fitna fitna suba fitna goudi fitna becc motax man always ma ngay gëna suma dem bima amaw suma boy problème ñu balaka awma fuma dem fuma délu kër ma délu kër bu bëgguma gomlo na style suma dom bu nekkul suma dom la but bro bro la diga I was never convinced amana you feel me but dama baye pour jama am rek ono sam nga ma baye non ono sam nga because of nekkul ne pour lenen de way awma fuma dem oh my god din boy I was serious my boy sorry man kuma nak yono naka jekanda yono bay dama ne gis nga tok around helat ko sa fi keur wolo sa fi dem sa keur dara so after dama ne jaal yono wala law wani tamisu dama man la sax su dama fo ko la sax la happen foko man na tok keur bro ya ngey remember fo ma jele keur buñ ma doré gañ ma def ma naka su dun yo ngi ko fatale wa wa suma dombe papa am ak boy sami ñoma def le wa ñoma dor dor mo bima bëgg dé fuma tida mu ñew yott boy sami ñew paré pour rayma fokk né dama dé ci la mo wax sékéré bobu néma sa jabar ma mom ñoy génn xalé bobu né ka sa kër nga fokk sa dom du sa dom man mako jur da ngay diga wax wow bro dama am peen bro ay nit ñi dindé mëna understand lool motax duma ko day wax duma ko day chaahané duma ko day café peen buma day feel moy yalla rek ko xam su doon keneen la def nga lo wara def understand nga keneen ko fi mënon na dal li nga tay nga ray jigen bi wala nga def xalé bi naka su doon non san la way man dama am feet motax légui lool mo wara tax nak suma waji han ay yobu sa waji police because key boy ki ko la ko def lool man la ray next time bro you know do something about this man bro ko duma ko mëna yobu police uta dama xam lu mu bëgga ma bayé ko ko moy ma bayé adama suma jabar pour mom mu nekk ak mom motax ma wokawé on sa na because of koku duma ko mëna def lu ko metti xam nga tax because dama love domam bi so love ma am pour domam bi taxna bi ak mom lu mo munti def man mom duma ko mëna def dara ñaña ay sos ki no bëgg def ci lan nonu mbuy nek amari fo nga lolu c'est good idea buñ faaté kërok bo fi ñëwé daddi nga explainal ma life am in sudem né ma move on mbuy wama saharit bi lo déga ci mom ojo because I don't have good feeling about it wama ci lum nek ma xam ko ñaña yow sama way nga na la wax legi ci la ojo nek right ojo mo ngi suwiden ba takana fa jabar ha ah mo ko taga bare janga bu ñowé ma dina ma be gaay nga expect dom amal ya waron tek ma wax la da nga no star te so gisee ma wax la tam xam nga da nga nek sama sister yi pare xam nga do ma ñewé won motax ma experience la naka fa tajo wa way ojo seyna
move on ak life am man tam dama am suma life I have to move on dama wara move on you know hey, of course am nga right pour nga move on to your life right way man mo feel ne Malick bëggul la right because Malick hitna dafa ñu pour revenge against Ojo wala xam nga rek dafa bëgga information pour yow pour fi Ojo lo rek la but Malick ne ko ku dëgg nopp sax Malick ne ko ku bëgga kenn mbuy bëgga na man dafa bëgguma yëp it doesn't matter right now because man bëgga na xaba paré té ñu ngi happy together ah légui lu mo la di waxal moy just be careful ba paré bu leen jox any information about Ojo mbuy yow da nga fan yow ya jox gay information ya leen wax fi Ojo neka da nga waste time rek mbuy only thing luta demu ñu Sweden ba légui blondi mo dem Gambia way mu ngi ñew gëna elik anyway man la baye mom té na ko Ojo na wax mom so way lu ci mu luma luma bu di wax rek mo neka just be careful dal mbuy bu waste time Ojo he's going down one day or the other thing for Gambia ya ngi relax ngi relax bi lay xam nga dama gudde teud way gis na waaw way lu ngi nice ni ma ngi jékkale non ma ya ngi melni tangal Hollywood hein ma la wax ni way lolu neex na legui de way yow teen bi ñu demé ni wa gis nga couleur bi sama color yaram bi waaw diw bi la di diw dañuy koy oyé makel Paris la ko di le ordé nak fa la di joggé okay mom lay diw ni li nga xamné dula jox rew dula jox dara ci sa yaram bi bari fa jox couleur wu rafet mom la di diw de mom makari la tudda nak da fa bari façon amna sabu amna lotion bi amna yépp mom la di wona fi solo sama tanke yi gi ni mo mel ni pa masse di nga mare rek ci kër gi eh dina la reed wa fi ci la bas mo di lu mom kawal li man la mom dañ la wala dañ nak yi ngay setlu ci man nak mom fam nek ni di ma baye xel da ngay waru nak yow tan am sa di setlu wa gis nga way li nak dafa nek lo xamne kawar gi mu ngi joge ba jama ni ku ñu won day to recommend mo fa am salon fofu brimen way nak tay nak wax deug yalla bo inside dama wara man dama wara sam chamba rek parce que suma amé ku melni yow baye ma rek may defal bo amé da la wagn bismillah jam mo yow ma jamba dama buga wax ay yow wa mari may jamba kay yow dama buga wax ay yow mana yow rek please xiyam ko deg ci jogu juba sama frère mo dugg fi rek may ma tuti rek nga dugg ci bir cabinet bi repo gum bama wax ak mom bari ni Yes. Suma ñëwé suma paré rek sa xol dina séd hein ma ngi ñëw fekk sé la fofu wa yo lu xew xali ma lay ñëw lañ am problème na pa dé gatina mari yo ak ñoo li ngeen am problème nonu dé sama nopp bu baax bi la la jox joxuma la bu bon bi dé pourtant ma ngi lay dégg dé nga né problème ngeen am nonu ya ñëw ah hey mari xam nga ne man lolou nekul du lu es ci man te du lu es ci yow parce que man sentu won na ne dina ñew mariyo boko waxu ton sax sentu won nga ne yow ya ndjol di ngeen amat problème parce que si ngeen dekk ankay waaw legui lolou nga ñewé fi tok fi nan ra ngeen am problème legui man mari lan ko bëgg man ma def ci hadi lolou mo sa fol na hadi yo yep ya ma ci dugal man mala ci dugal naka la la ci dugal ci problème bi man mi tok suma bir keur gi geejñala gis nga gis ndjol lan la don ci sen problème hadi yo ya mo wax ni pour ma fek bir bi way bir ba way bir bi mom la ndjol xam motak ah yo sa magi bop nga dang ma bëgga jomar rek yo da nga ñewon ñaan sima help ne na la helal xam nga sa magi bop nga mënon nga def sa decision bu yaga sax parce que lima la magé bari wut way yow ya ñew ne ma na la wax nga ñaan sima suma help ne na la dimbalé ñu sét naka la ñew mëna amé ndjol motax me helal la waxe bir bi wa légui nak dama bëgg pour nga help ma hadi dégguma la bu baax dama bëgg pour nga help ma fu nekk yow rek ya ma mëna aji so bëggé dégga dégga rek ha man té ñëwuma fi pour hulo pour défanté waaw ma wax la ko nak ci ndjël bi ya xam nak loma bëgga wax nak waye féké affaire hulo la moom téggé ko ko ñoo mën fa dama sonu ci affaire hulo
man fi nekk ni dama over la soxna si yooyu noonu fi nekk nii moom problème moo ma in pare yow war ngaa xam ne man meluma ni yow moom su ko kenn xamul yow war ngaa xam ne man awma problème man luma ni tig problème ma wa aji yow na nga war a setaat sa boppa you know yow xoola ni nga mel setaat sa boppa rek yow musuloo mel nii so problème yu bëri rek daf la dee liit si loo xam ne yow after end of the day doo ko mën a handul mani ma mel ka kuñ si war a blème ma warloo ma see blème ni fi ma ma parce que man dama ouvre na happy waaye yow keroog boo si tebee suma kër keroog la jaa ma jeex ba pare muoñ tamit ñëw def ma lim ma def so yow man amuloo dara pour blème ma so yow léegi blème boobu noonu kan la da nga bëgg a jël bilo teg ko suma kaw yow man bala maa ñëw sa kër sa jëkkër ngay def njum njaajam une fois by the way aji gis nga aduna bii nii sometimes you just have to let it go you know doo mën a jël problème yi teg ko sa boppa bi faate ko faateel problème yi nga move on sa life ñoo naka laay la day tëg sama góor su fekkee ne man ñi ma suraam ñëpp bugguñ maa gis ma happy kon duma mën a bàyyi tëg sama dem parce que sa jànqa baa ngi nii dem na gis diin wax na ko everything suma diggante ak yow te xam naa ne loolu noonu yëpp dafaa ñëwaat si man so duma mën a bàyyi tëg sama dem mu demee noonu non hold on non aji taxawal de yow Marie du def loolu noonu ndax yow da nga bugg a wax lii pour bugg a maa jaxasee Marie oo lan mel si njool yow rek yaa ma mun a dimbali pour ma jotaat njool fu mu nekk nii xari man nii ma dimbali la pour nga jotaat njool loolu nga wax de man xadi konte Marie maa yow bokk ndee ak bàyyi bugguma njool tey bugguma njool Éric man njool xam naa ne baaxut ci yow tey baaxut ci yow Éric tere mu te bàyyil mu gis la tudda Marie dama la ko waxoon nga bañ maa déggal topp njool mi mu ñëw toroxal la te xamoon naa toroxal na la benn yoon doyut mu toroxal la ñaar yoon doyut xoola bi lay ñetteel yoon ba ak a neex nga topp ko nii rek mel ni yow daal njool day lim la mosoo rëy na waaye nag Marie man mënuma ci lenn laa ci mun tus dara laa ci mun xam nga lu tax sa diggante njool du dem xam nga lu tax musuta dem te du dem ndi diggante bi moo amul ñaan amul ñaan yaay nanguwul bàyyi nanguwul yumpaay nanguwul bàjjen nanguwul nijaay yi nanguwuñu man mii sa meg sax Marie nanguwuma nga ne yow njool rek njool mu réew mi nga xam ne xamul boppaam njool mi nga xam ne yaradeku na bëccateku na nga ne yow njool rek gisagoo dara nag dara nga gisagul commencé maa bi rek la de ay waay ak a neex sa sa parole maa ci kontaan ci lii taluma la sax waa dadi Marie man dimbali ma rek ak sa jooñu bari dadi yow dadi kaay yow ñu jëkkale suñu waxtaan gi yow ma damaa nama sa xet yow Marie man dimbali ma rek dimbali dadi toogal yow nga jàmm la waay yow kii kenn newu ko qu'est ce qu'il y a di bu ñu ko dis ko sax maa yow nañ jekkalu suñu waxtaan bu neex rek xaarama defati nii rek man dimbale ma rek dimbale ma rek dimbale ma rek yow yow xamoo naa ne di nga am ak njool problème waxuma du fanaan àlla tene mu te bàyyi ma gis la tudda ay way Samba ay sama waxi dem ba gaa ngi akama koo géntoon yow rek gisagoo dara nag Marie tey mbili yenn bi ñëwagul mu jënam mu nekk di yoot ni suma bi man bul ma gestu bul ma gestu sax di ma xool di ma yoot nii waxoon naa la ko njool rek waaye yéen lii mën naa neex man te neex na boobu daal nga ko seetaan ban film film indo boobu Aminta Bassam Aminta Bassam waaw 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 ñun xima xama xima maline lañ tudda waaw dañ daan jooy ba koñ bi di taal maa la wax li man bi Marie di jooy pour man Aminta Bassam moo dugg ci nekk mooy film yi indi yi yooyu indiyaan yooyu nga xam ne kenn seetaanatu ko waaw man li ma jaaxal njool lu muy liggéey yooyu la Marie di jooy nii lu njool di liggéey ak yooyu njooy non njool daal dama ko xamalu dara xawma lu muy liggéey xawma ci lu muy yëngu xam nga lu ma xamal njoolam xam nga lu ma xamal njool réew ñàkk xam boppaam tey def nag jigéen lu ko neex njool defe na ne moom fu mu taxaw rek jigéen ñoo koy toppañe ay weñ loolu tax njool mel ni mu mel ni est ce que xam nga ni dafa am sens last time bi nopp du doon ak yow dinaa ko dóor ba tëddal ko ci bi ma yo rek ma xamee fen li mi ma xamee ba léegi mos naa laa fenaal man de moo tax ma fan ne sax yow léegi danga bokk yow tamit si dem on nii njool man fi mu nekk man dama soona yaa maa dégga aji soo bëggee xelaatee noonu di nga mistake lan moo tax ma war a def ci ko ji ñaaw jooju noonu
lan motax ma la wara def lolu non di la compolo te fim nekkani am nga li problème sax man right now man dama xamul sa lan moy lan so bëggé dégg dégg rek fim nekkani xawma lan moy lan man xawma lan la wara gom gos mari bima xamone ak mari légui du béna mari dafa change totally wala man ni nga gis ni man sama na ma sona ndio man fim nekkani mom dégg dégg man dama sona man am fédo bi dess dégg dégg Yo sa fay dem sa afati dama gëna dama dem ko jënd da fa fa ñu ci ma dem jënd yo kena yéy la wa mu na la jox handi so duñu ko def ma dara wa ma ñu mëna ñu def